roy du nuroog piir wande fexe ba roy lu baax tege ci yoon dafa am solo lool. réewum Chine wone na yoonub développement te góorgóorlu fonk sa réew gëm sa bopp rekk moo koy joxe. taarix firndeel na Chine dafa am jéego yu mag ci wàllu développement suñu nattee fu mu newoon démb ak fu mu yegsi nii tey. jiital xam-xam ak xarañteef moo waral réewum Chine ñu leen di tudd fépp ci àdduna bi. marché boo gis ci àdduna ak foo mën a ne produit chinois ma nga fa. te lii jural na leen ab koom bu yaatu soqali réew ma ba ñu dem sax bay dimbale yeneen réew di aide au développement. ngir yegsi fii réew Chine yegsi. ngir yegsi fii réew yu mag yi egsi nag dara waralu ko lu dul ab yar ak teggin fonk liggéey waxtu wàcc waxtu ak surtout am sensu organisation wu liggéey. gis-gis yu rafet yi la Chine am ba tax léegi réewu Afrique yi yépp di leen tàllal loxo di sàkku ci ñoom ndimbal. te ñoo def ni ñoom moo gën fuuf di politique suba ak ngoon ku ñu pal nga profito détourné xaalisu askan wi di mu mbaay rekk nag. li gën a mettil xol ci situation bi Afrique li fi nekk ci richesse naturelle di ressource naturelle di gaz pétrole argent fer moo ëpp fuuf la nekk Chine. te ñàkk fulla ak fayda di tàllal loxo réewum Chine ak sàkku ndimbal. monde jikko yi maam yi dañ ko siboon jom ngor fit ak liggéey rekk lañu fi bàyyil. te lii lépp nee na furaas réer mër. Afrique jóg jot na ngir soqaliku fexe ba réewu asiatique yi fii ñu yegsi ñun ñu yegsi fa tey. ndax mënees na ko. wande ndax Afrique dina mës a émerger te muccul ci teg loxo gu ko colonisateurs yi teg loxo ci suuf di ko ŋàcc saa su ne.